yow mi bëgg a montage lu vidéo bu mel nii photo yu leer li ngay yëgle nga yónnee ma ko ci 76 524 25 71. yow téere bi yàlla bu tedd bi yow de yaa nekk sama xarit nekk sama soppe te avant ngay nekk sama xarit ak sama soppe dangaa nekkoon sama médecin sama docteur. yaa kitaabal kariim al-habibi wa khalili wa kunta khayrul habibi. daaray internat mu assasatu cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke di mokkalal doomi jullit yi alquran waaye di leen yar yarub lislaam nekk foofa ca saam gol wala ñu koy wax saam guy ga di jàkkaarloog daaray sëriñ Hamza Mbacke ji ñuy wax Munawwirus Sudur. daara la joj dañ fay tàggatee xale bi ci wàllu diineem surtout mokkal alquran waaye di ko waajal ci wàllu àddunaam. daara ji am na internat am na externat maanaam dañ fay jànge féete fa wala ngay jàng di ñibbi. daara ji dañ fay jàngalee français même dañ fay jàngalee xeetu sport bi ñuy woowee taekwondo. ki nga xam ne dafay def internat nekk ci daara ji féete fa dafay fay 15000 ñetti junni. ki nga xam ne nag dafa dëkk ci côté daara ji di jàng si ñu koy indil añ ak reer mu féete fa kooku day fay 5000 junni. ki nga xam ne nag dafay jàng di ñibbi di jàngale français day fay 2000. waaye ki nga xam ne dafay jàng di ñibbi waaye du jàngale français kooku day fay 1500 francs ñetti téeméer. ki nga xam ne dafa bëgg doomam di jàngale taekwondo bi dafay yokk 2000 ci 15000 yim daan fay muy 17000 francs. jëwriñu daara ji mooy Serigne Khadim Lo mi nga xam ne mi ngi génn ci daara Serigne Mountakha Mbacké ji ñuy wax Tiib Serigne bi jox ko ndigal ci mu taxawal daara ji mu nekk fa ak Baye Galas Lo. nga mën a woo Serigne Khadim Lo ci numéro yi 76 877 36 63 wala ci 78 602 40 32. Sana